mina seytaani rajim bismillaahi rahmaani rahim saddid lisaani nawir janaani safil amaani wasit baraahi. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké xalifa général de Mouride di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba suñu borom defal ko kàttan ak man ba mu defee ko ni mu ko bëggee su semb yeneen ne naal sa àggale yëpp ci barkeb Serigne Touba. noonu lañ koy ñaanale Serigne Cheikh Fall jëmb ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp tey jii di fukki fan ak juróom ci weeru rajab ñu ñëwoon fii ci pencum Paaleen kër Serigne Aliou Fall Mbawar fekk fi jëwrinam ji di Serigne Cheikh Fall Mbawar ñëwoon doon bëggoon ay laaj ak i tontu ci diggante Kazu Rajab ak sëñ Fallu ak ngëneeli Kazu Rajab di weer wi lan moo lëkkale Serigne bi Kazu Rajab ak yeneen weer yi balaa booba dañuy jox Serigne bi kàddu gi mu nuyoog mbokki taalibe yi seetaan. auzu billaahi mina sheytaani rajiim wala hawla wala quwwata illaa billaahil saddi lisaani nawir janaani sawil amaani wasit baraay sansorta dayra li xotta may refal tak fi jawr min yaraay anqisi yaali min dalaali wa bilaa xal saray xinni hitaaba xulil kitaaba xul mutaaba yastaray yaa xayr rabbi xayr mu rabbi tayyib taxal baati di jaay salli wa sallim alal mutami kul yasim bilen tay allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu yéen waa Mbawar TV di leen sant di leen gërëm ci seen i taxawaay ak seen posté di leen sant di leen gërëm ci seen li ngeen di taxaw ci jéem a feeñal lislaam ak doxalin Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak lu jubbanti njaboot gi gannaaw étudiant ngeen daal dama leen daaw naa étudiant day étudier enseignant day enseigner étudiant di étudier ndax bac bi ci bic bi la ne te bala ngaa looy kii rek examen ci li nga consommé nga ko mën a def kon nag ni ngeen fexe ba consommé Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra jërë ngeen jëf. waaw jërëjëf Serigne bi ci nuyoo bu am solo boobu laaj bu njëkk bi day doon li nga xam ne mooy Kazu Rajab maanaam weeru rajab moo ko wutale ak yeneen weer yi waaw lu ko lëkkale ak yeneen weer yi. rajab bi xam yàlla mi sàkk weer yi xam nga moo sàkk weer ni fukki at mi fukki weer ak ñaar la weer wu fanweeri fan yàlla mi sàkk weer yi moo ko def rajabul fard sàkk weer yi nga xam ne da cay araamal xareek yu demee noonu comme weeru koor ak tabaski ak rajab mi baraxloog maam koor yi weer yooyu yëpp daal yu mu sàmm denc ko nga xam ne même ci yonent bi sax bi mu fi ne daa araamal xeex ci diggante boobu suñu borom da ko waxan li ko lëkkaleeg weer yi nag mooy li la lëkkaleeg say waajur sa yeneen mbokk yàlla moom bis yi moom weer yi lu tey mooy seet na mu koy boolee mu boolee ko ni moo boole ba noppi nag lu mu boole loolu nag du tee da cay tànnaan ngëneel ber ko rajab mii nag kii mu tànn ñi gën ci la bokk ndax su mooy guddi rañaan gi yonent bi rañaanan dem ca asamaan sural am ni maa la am ni foo xool am ni lépp xiyaay joojaal moom la ak bil gis mi jaxara xam nga dañ naan bureau yi wala gis mi lay lan li samawaat li suñ baax te day am ñu naan roogee dem ak kii baa dem suñ bi nag dañ yaram beeg jëmm ji lépp a dem ndax xam nga alburaax ak roo doo nga mënu ko war jëmmay war te moog Jibril la ànd te jiite na yonent yëpp dajale leen baytul maqdis jiite leen julli soog a dem wal anbiya wa jami al mursalina man tahallamu minhu adabal ibadati dajale na yonente wali xutba samaan yu jëkk yi baytul mahmur dañ ne moo kaaba gi dëppoo ni kaaba gi ne ci suuf ci moom la ne ci kaw baytul maqdis mooy Jérusalem dajale na leen fa jiite leen ak julli soog a ñaan ànd ak Jibril dem te dem bi li muy gudd ak li yoon wi yàgg nee ñu boo fi doon tuur kaasum ndox balaa fer dox na li muy dox di si nga xam ne yàlla amul distance gis na fi lu mu war a gis ci nangami at ak lu mu war a xaman ci nangami at ay seekal mën na fi jàll te loolu du sotti te moom def na ko ci distance boobu dañ ne boo fi weeroon wiitum ndox di ko tuur balaa jeex man dem na fi dellusi waaw xam na fi lépp dellusi yonent bi mu ñëwee bi mu koy nettali donc ba mu ne dem naa baytul maqdis ñoom diggante Makka ak baytul maqdis leen njëkk na jaaxal ñu naan doxum nangami weer nag sunu waa ji ngeen daan jéñu dox de da koo gën a doon nag te wen yaakaadu lasina kafaru la yasluxuunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquuluuna innahu la majnuun te dafa de wa maa huwa illaa zikrun lil aalamiin da daan wax ak yàlla sëñ mag bi muy wut sëñ Tuuba bi muy topp yonent bi di wër yàlla ci yonent bi Tuubaa gi wet gu ne dañ ko fi daan seeti mujj na kum ci yónni booy dëpp booy dem da ngay dem
damm ngeer yi ngay romb wala ngay xas garab yi ndax bëgg a xam boo koy fekkaat dañ daan wax na daa dof Cheikh Ibrahima it bi mu ànd ak Sëñ Tuubaa dañ ne ko am ndey ak baay mokkal alxuraan dem ponkal wàcc ko ne ko fa kupp di wuti sa morom góor di ko topp di wuyoo santam di sukk ci tànkam ab dof la man leen nag koo fi mas a gis ñu ne la daa dof ngir te yàlla tax dana mujj say bokk bala ñoo defate nga yëg ko duñu woon ay dof ay def lañu. jërëjëf Fall jërëjëf ci leeral gu am solo googu yal nañu yàlla defal dégg ak topp suñ beneen jàmbaar it feeñaat ci weeru rajab muy Serigne Fallou Mbacké di doomu Xaadimu Rasuul ak soxna Awa Bousso ba foo tuddee rajab sa xel yëpp dem ci sëñ Fallou lu waral loolu ak gan jagleel la yàlla sunu borom defal sëñ Fallou ci weeru rajab. xam nga lu waral moom boo ko dugalee ci dogalub yàlla da ngay jaaxal nit ñi yàlla moom mbiram fa'aalun limaa yuriidu da koy neex mu def dara lu ko war ba mu def ko amut lu koy tënk ba tee mu mën a def dara amut waru gar amul diggante benn jaam ak yàlla coobareel yàlla daal moo conditionné yàlla ci lu ko neex lu ne innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun sëñ Fall nag daa bokk ci fadlilaay ngëneelal yàlla nag yàlla sañ naa sàkk weer wa ko neex mu wàcce ko ci te dama leen ne lu fekk nit ci bàmmeel lu dul fadilu lay lu koy lor waaye du lu koy jëriñ te xam nga yonent bi muy rañaan ci juróom-ñaareel bi asamaan daje na fekk kum ko ne nee na daje na fekk beneen jaam bopp da ko ne sama borom ma woo ci tas sare juróom-ñaareel bi suuf te ñoo bokk même heure même fréquence bu doon lii ñoo bokk tonalité bokk fréquence ba noppi te bokkuñu fuñ nekk ndax kii mi ngi doon dajeeg moom ci suuf kii mu dajeeg moom ci kaw loolu nag daa dul xam sëñ Fallu di ndax sëñ Fallu dane maag yonent bi noo bokk bis dane la yi mën a cëpp xam nga ka jëm asamaan bi ruuhi wal jismi ka doon dem sural amini maal amini fool xamin lis fay kii nag moom it daa wàcc Daaru Salaam googee mu wàcc nag sëñ mag bi am na nangami doom yu wàcc leer yu wàccub liggéey ba am bi Seex Ibra yett yëpp xat foofu Daaru Salaam boobu mi ngi Mbàkke ne ko man de Mbàkke li ñuy wax yaradal kii naa la ci yërëm naa ndax soxna Fat Ja jàng na ba jeexal téereb kaw bi te sëñ Moussa Mbàkke mi ci toppaat gëneegul àddina mu ne ko ne dem naa fi suuf soo xam ne de man waxtaan na maag moom ba ku fa deman de doom ji fa judd maay gàddu fa nu guddoo sëñ bi ne ko boo fa delloo te tibal ci suuf yut ma ci ëllëg ba mu fa yetteeb xat mu tibb ci yutaale ko sëñ bi ne ko ndek Ibra Fall yaa ngi xor-xoral mu ne ko xam nga ne xor-xoral gisul ay ba dëgg lay gis mu ne ko woon ma barab ba ñu dem moom maam Cheikh Anta ñoo ànd ba ñuy dem Cheikh Ibra da ko ne du ma li jiitu damay jiitu Cheikh Anta nga topp ci moom nga xam ne jiitu mal daa jiitu dégg naa de xalangu ci lay bi maam Cheikh Anta topp ci sëñ bi topp ci ba yegg ca barab ba foofee la sëñ Moussa Mbacke gane àddina ba teg ci juróom benn weer sëñ Fallu ñëw ba sëñ Fallu moom i gane àddina nee na Cheikh Ibra soxna Awa de gan a ngi ci néegam soxna Awa ne ko jàll si ñaanal ko daa wër nii ne ko sa gan gi jërta ñaanal ndax dana fi jekki bay àtte ne ko nag léer naar bu boobaa bu ma fàtte de xam nga lam ko leen dana àtte ba noppi bu ma fàtte yaari tey yooyu bu ci def na ko sëñ Fall nag moo tax bi jumaa jeegee sooroor bi mu tudd ba mu génne junni ne ku xam nu muy tudd ma jox la ko xam nga ku mu saam ràkk ci jumaa ji ñu bëgg laa tuddee sooroor bi du ne ci xel nit ñi nga xam ne ñi fi ràkk julli ñi gën a topp sariya loola ko ni lim sëñ bi ne kon Fall sañ naa lekkaatu junneem delloo ci poosam ne bàyyi Cheikh Ibrahima ko ndax nee na moom ñett la ca ñee ak muñ suuf la ci ñett ko ca doy ak muñ suufa ko ca doy ak taalibe Cheikh Ibra ab sëriñ sëñ Touba loolu nag a tax sëñ Fallu am loolu te loolu nga ne nag lu koy waral moom doolu neex ndax dama ne jëfi yàlla jenn ju muy def ju pourquoi di topp yàlla jenn jëfam yàlla du jàkkaarloo kenn qu'est-ce qu'il y a kon nag jenn jëfam wut ànd ak pourquoi jërëjëf Fall bëggoon noo xam it ngeen li rajab li sunu xam ne suñu borom digle na ko ci weeru rajab ni ko ci def lii ay ngëneel la yoo xam ne suñu borom dig na la ko ci nga boo ñu mënoon a baaxee yooyu noonu. moom li ñu ci wax daa bari ndax boo gisee téere sëñ bi rek bi mu sedd naa boo ci jullee nangami rakk da nga ca am yool sàng boo jullee nangami rakk ba weer wi jeex kon nag faxtani moo jooju ñoo xam maa ngi leen ko lépp rek weer xam nga jaamu yàlla moom ci heure yëpp la baax waaye at am na heure lee am heure rajo mi nag day loo ci def yàlla nangu la ko daa bokk ci weer yi yàlla gën a foog xam mënoo tànn nag ne leen lii rek moo ci gën a baax waaye xam nga daal guddi gi yàlla yonent bi gisee ak suñu borom ñu jox ko ca nga xam ne place yàlla yëpp wër na ko gisanteeg moom waxanteeg moom boobu bés booy tànn bu ko gën a màggal yonent bi doo ko gisaat ndax yeneen bis ya muy gisee ak yàlla yëpp àllaaxira lay doon boobu gannaaw àllaaxira lay doon moom muy ba àjjana amee lii nag daa dem defi ko di siwaat ci àddina nga xam ne boo demee bu naanee kaasu suñu borom it naan siwaat na café këram. jërëjëf Fall jërëjëf beneen ka sekk ci actualité mooy Sénégal ku ne xam na ne ay bis bu ne wala weer wu ne mbir dana am moo xam ni
daanaka da ngay jàpp ni Sénégal gi loolu dong moom la ñuy waxtaanee bërëbu liggéeyukaay yeeg bërëbu waxtaanukaay yi nga xam ni day demee noo xam ni sax da ngay dem ba jàpp ni liggéey sax daa amul ci réew mi maanaam nit ñi dañoo farataalu liggéey wala Sénégal dafa amul liggéey boo xam ni maanaam nit ñi wala ñi jiite nit ñi ba war leen a teg ci yoon liggéey danoo defut jumtukaay yoo xam ni nit ñi danañ ci liggéey ak lu waral loolu wala Sénégal lu jug rek dañ ciy coow. loolu de moom mënuma la ci wax loolu maa la ko gën a xam ab étudiant nga yaa ngi étudier bu lëggee amee te moo ko dëkk ci réew mi du luñ tëj cee bee ruq tëjjilee wàcc ko fee te fi nga ci dem demaguma fa te yaa ngi étudier te man damaa toog fii doo nga jànguma leneen kon nag loo ci xamul wax dëgg du ma la ko mën a wax action boo ci am nag bëgg ko la ca fekk daal laa dul man moom waaw. waaye jërëjëf bëggoon na noo xamante ndax comme jëmb ci àjjuma ji ku ne xam na ni añi àjjuma yi nga doon togg démb bëgg a yóbbu wax nga ko sànq sa biir wax sëñ Fallou bi mu liggéeyee soorool bi ba pare tegoon ab junni woo mag ñi ni leen ku xam soorool bi ku ma koy tuddee ku ne wax sa tur mu nanguwaat junneem ni tuddee naa ko Ibra Fall sa waajur bu baax ba sëñ Aliou Fall Mbawar di ko ngénte àjjuma ji jot ba démb si mujj diggante sëñ Aliou ak sëñ Fallou bëggoon nañu mbokk yi bëggoon na noo xam sëñ Fallou ak sëñ Aliou seen diggante. sëñ Aliou sëñ Fallou de xanaa lu ko sëñ Touba baaxee la sëñ Touba baaxee sëñ Fallou sëñ Aliou Cheikh Ibra ko baaxee sëñ Fallou ku ci ne daal sa waajur baaxee na la ku mat a àndal sëñ Fallou moom xam nga ñëpp tànn na ko ci Fallou laay sëñ Aliou bari nañu ko bëgg kon nag Cheikh Ibra moom tànnal na boppam sëñ Fallou sëñ Aliou sëñ Fallou sëñ Touba tànnal boppam sëñ Fallou kon nag ñaari tànn fa ca daje woon rek sëñ Fallou mi sañi yilifi nag moo woo sëñ Aliou ne ko léegi waxuma la Mbawar waaye gébb sax mayetuma la nga dem dama bëgg nga ñëw fi Touba moo ko fi jox fii ne ko ba fii ba ñànk jox naa la ko toolu soxna aw bu sawa dama bëgg nga toog fii di samam Cheikh Ibra may sam sëñ Touba loole nag la sëñ Aliou doon doxal ba benn yoon la fi demee Mbàkke te sëñ Fallou gaare fi oto ba muy léemu ji marché Mbàkke ba ñaan dem fa ba mu del see génnatu fi añu ajuma yooyu nga wax bu ajuma bu gungee ba fii di buntu bi fi la yem delluwaat ci biir kër gi dootu génnaat sëñ Abdoulaye sax da ko daa wax naa man sa baay man di jaaxal na ma ndax man de boobu fu ñëwee la may jox bu ma ko ne ma dem Daaru Salaam bu ma dëppee jaaraat fan mu jox ma lu toll noonu te koo xam ne doxam bi du romb buntu kër gi xam nga kon loolu coobare yàlla lu mu ko defal añu ajuma yooyu nag ba mu koy def ba sëñ Fall tuddee sooroor bi Cheikh Ibra mu jël ay nag rey leen togg ceeb booba saako ceeb yi si am yi am xool yi nga xam ne par bërigo du dooni 50 boobu juróom-benn téeméer la daan jar sëñ bi di ko def ba mu ko toggee ajuma ji del si mu def ko añu jumaa ji ne da koy ngénteel Cheikh Ibra ajuma ji del si mu defaat ko mu del si mu defaat ba tegale ko fi ay yoon ba xam nga ay lu bëgg a mat ñaari at wala ñett mag ñi nag naan ko lii danoo defe ne nag da nga koy def rek bu kiyee nga bàyyi waaye fi ne mën nga cee noppalu bàyyi Abdou Ñang ma yorub li di ko limali tàllalu koy naan ko fi ne defar nga nangami kii sëñ bi nanga koy du xotti ko ne ko yéen da ngeen a bëgg ko daagu te ko daagu da ngeen a bëgg ko naagu te ko naagu daagu te ko daagu ñu rawal lii may def seen yoon nekku ci sëñ Touba Cheikh Ibra lañ koy jox sëñ Touba la ko yut foofu googu amut ci diggante bi dañ demee ba ndeetal nag yam ba nga xam ne nag daana jar paquetu thé verte de sii nag ay peñu suukar ak yooyu sëñ bi woowaat leen moom Abdou Ñang ak ñooñu ko doon wax bàyyi saanaar ñoom ne leen nag la ngeen ma doon yedde de pël yi ngeen defe noonu ñoo ne ci dëgg rek ku ci new yetam la def man nag ndeetal yi fekk na sama nag pour sëñ Touba ak Cheikh Ibra waaw nga xam ne booba Touba amatul dara Mbàkke lañ daan jëndee nag te booba nagu juróom-benn téeméer boo ko jëndoon bu dee léegi mu jar 300 000 talaatay Mbàkke lañ daan jëndee booba Touba ak dara amu fi booba kilo bu warga peñu suukar ñaar fukk la daan jar peñu ñaari kilo keesu miskiti ñaari kilo ñaar fukk ak juróom ab gasel bu mag di jar juróom-ñaar dërëm bu ndaw bi di jar juróomi dërëm potamee gula yaay yi njaay juróom-ñeent fukk ak juróomi dërëm la daan jar da nga daan jënd ñaar dërëmi café daaneele ko jar tàngal ci cafetière ba mu fees de waaw jërëjëf Fall ci leeral yu am solo yooyu ci diggante sëñ Fallou ak sëriñ Aliou Fall Mbawar jërëjëf ci leeral yooyu. sa gaa yi doon ki barki dem ma ne ko ca làmp barki dem loolu laa wax dama leen dañ doon wax ci diggante sëñ Cheikh Ibra ak sëñ Touba ak sëñ Aliou ak sëñ Fallou man leen Cheikh Ibra moom martaba la defal sëñ Touba ba am fa martaba kii naan martaba mooy lan ma ne ko majjaal mim gi mooy majjaal raa gi mooy root taatombe ji mooy taxan baa bi di but ba am fa martaba ji firi daraja daa suufeel darajaam fi sëñ Touba ba far fa jëlee daraja yóbbu martaba xam nga
elo nga moo abrégé jàng ko ah man ko elo nga moo yu ñu abrégé m bi mooy martaba bi ah b bi di buub t bi di taxan r bi di root ah mooy martaba ba firiwaat martaba ay jërëjëf ci kàddu yu leeral yu am solo yooyu ku ne xam na ne nag ndiggane si daaw mbas daa duggoon ci réew mi ba yu bari ñu gàllankoor ko ba doxatul ñu dem ba fan yi ay piqûre vaccin yu naan vaccin ñëw ñii naan baax nag ñii naan baaxul ndax ñi ni jiite ñooñu leen nit ñi amatu ci ñoom confiance ba maanaam lépp luñ bëgg a jëmale ci askan wi rek askan wi bañ ko lu waral loolu seen diggante ak askan wi ñu jiite ñoom. xam nga toujours daal lu waral loolu mi nga wax laa dul mën a wax ndax fi ne loolu yi nga ma laaj ba ma ci duggee wax ci lu ma xamul du ma médecin du ma docteur gisaguma yo daa koy dégg ña ko gëm it xamuñu lu tax ñi gëm ko ña ko weddi xamuma lu tax ñu weddi ko lii nekk lislaam ko taalibe bi lu jëm ci Sëñ Tuubaa ak Seex daal ba ma ci laaj la ma xam ma wax la ko waaye gannaaw du ma docteur yoruma yooyu àtte nag lu ma la ci wax rek wax la lu ma xamul da nga waxal nit ngir bëgg ko wala nga wax lu neexul nit ngir bañ ko yooyu yaa nag laa ci fasu yéene def dara. bii daa am ab àpp boo xam ne nit ki bu ci xasee ba nekk am na foo xam ne maanaam bu jot fa la yem wala déet. yàlla ñi ko doon ñëpp bàyyeeguñ ko ndax fi ne bañ la sampalee njël ak léegi am nga àpp bu fa la sa njël di yem ah dépasse am na àpp bu mu war a yem kër de dépasse ak di puus ko yor loo ci yemale fi béréb rek fa la yàqu ngay tàmbalee yor dépasse ak mën a puus daal di dépasse ak di puus daal ay ànd loo ci yemale rek fa la sikk say tàmbale. ñun ñi nekk ci daara nasaraan si di jàng ci université yi maanaam ak sori guñ sori sëñ bi te namm guñ koy namm lool ci sunu xol te am yéene tamit di ñëw di ko liggéeyal waaye nasaraan si téeñu loolu moom nan lan ban taxawaay lan war a am ci biir université yi ndax ci biir ñun feeñu ne boo fay jàng xasida sax dañ la koy tere mbaa nga fay tudd yàlla ñu la koy tere kon foofu ñun ban doxalin lan fa war a doxalee ba lu ñu amakus néew ci taalibe sàmm ko fa te ba mu bañ a saaw. na nga fay sàmmee sa xaalis ba sàcc du ko jël donc boo ko defee sàmm ko de xasida xam nga bu ñu lay tere xasida fii ne boo ko doon durus nii yor ko di ko durus diis la ko tere boo doon wér dit kenn ñi nga dendal sax déggu li nga wax du la ko tere sa poos bi ak taalibe bi boo jébbaloo ba noppi la ca des jëf la fii ne boo mënut a jógee Touba ñëw mën ngaa wari sa addiya wari moom bu ñëwee war a andut ka nga ko jox dana ci jot léegi nag jëf kii rek xam nga li ngeen di jàng français du caay du bon làkk wu ne ku baax nga ca ku bon a ngi ci fii ne arab yi ngay wax dama leen boo seeteen li sikk ci arab yi la féete ndax alxuraan lu ci yàlla wax la koy pël duy anglais duy tubaab duy wolof arab la ko wax te boobu arab yee dëngoon jikko nag moom daa topput langue comme nii ngeen xam ne seen réseaux sociaux yeeg yi ngeen di defal dana sos yi waaye dana sos leneen fii ne boo dajee ak tubaab boo bëgg a sëyal deesu la tropicalisé ba ngeen d'accord te buñ jëlee woon télévision Angleterre indi ko fii dañ koy tropicalisé ngir mu dégg Sénégal yow nag dégg nga tubaab boo jëkk a dajal bu ne bu jëkk a dajal yow dégg na la jëm ci yàlla moom amul tropicalisé saxe leen foofu jub daal bu leen sànni xeer bu leen gorante jeesi bu leen tooñ bu leen fa politique dugal la ngeen di jàng na leen fa dugal bu ngeen ko mokkalee wuti liggéey jërëjëf Fall jërëjëf kon mbokki boo amee soxna làkkat des na tropicalisé seen diggante jërëjëf kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waxtaan wi ñu doon amal fii ci Pencum Paleen ci kër Sëriñ Aliou Fall Mbawar ci kër Sëriñ jëwrinam ji di Sëriñ Cheikh Fall Mbawar mu ne dégg ngeen kàddu yi yàlla na sunu borom defal dégg ak topp di ñaanalaat sëriñ bi bu baax sunu borom gën ko fay yàggal ba yéen a jëm am ci liggéeyal maamam ji sunu borom defal ko kàttan ba mu defee ko ni mu ko bëggee sa ànd ko taalibe yëpp. xam nga loolu nga xam naan ci nasaraan ni sin nekke nasaraan soo fii ne mën nga cee amee nasarun mi na laay di fii ne sëñ mag bi bañ koy wax ne mën ngaa alak nasaraan bi da leen ni ku rey sa mbaam yenn sëf fii ne usine ciment bii ñu tabaxee jumaa ji bu tubaab yëpp deen da ngeen ko am
ndab li ngay lekke noonu ceeb bañ lay jëlee Inde Chine wala Pakistan safal la ko ci bato yi mu ñëw bu fi tubaab amul doo am lool da ngeen leen def matériel bu ngeen di liggéey te bañ leen a gëm ni gëm moom yàlla lañ koy def ragalit moom lañ koy def jàngoro ñu di ko moytu loolu làkk yi nag nit ku mu ngi mel nit ku ñuul ak ku xees ak ku mel ne nag moo ko sàcc yem rek ab sàcc fii ne mën naa sol lu ñuul nga yooxu ko mu summi ko sol lu weex waaye mbu mu weex ma du tee xol bak càcc na ci mën ngaa ja fii ne da nga gis sàcc ba buñ ko jàppee sax day summi ko def yaramu ne wala mu dawaat cee topp di yooxu sàcc te fekk mooy sàcc bi jikko dëng yëpp ci jikko la ne waaye nekkul ci col ak taalibe dañ ko dul diwoo day ne ci sa biir ba génn ci biti xam nga aspirine dañ naan day faj bopp bu metti waaye néewuñu la nga seeyal ko raxase ko da nga koy naan mu dugg ci sa biir dugg ci kii yooyu ngeen def sidit yu sew yi faj yi muy faj neer yi boo dee neer daal di faj say neer. jërëjëf Fall jërëjëf ñu lay ñaanal bu baax nga yàgg fi loolu te nga wér am na ni suñu diggante koor gi li ci des bëriwut sëriñ bi lan lay soññ ñi aju ci maam Cheikh Ibrahima Fall sa yóbbu ndogu war leen. xanaa la leen ci waroon bu yàgg rek koor moom nga naa fàttaliku nga ko xam nga ne kon fàtteegoo soññiwaat ko ñi ci des ñëpp dama leen li yàlla santaan lépp ku la wasara boolu ci fàqatalu yar lekk leen te naan soo ñëwatu kenn da nga gis ku taayee julli ku yor bari julli ku yor bari koor rek ku yor bari aj màkk waaye yor bari añ ak reer moom doo gis ko tegale mu sab jumbo xalay soññ fokk da nga dem defi ko noonu la sab jumbo di soññ ci lu jëm ci biir nag na la ko sab xol di soññ ci lu jëm ci sëñ bi ngeen taxaw ci jërë ngeen jëf. jërëjëf maa kàddu yu mujj yi rek looy dénk mbokk taalibe yi rek ñu tëjee ko. xanaa kàddu yi ma lay wax rek ndax boo waxee lii da nga waxaat leen kon nag du doon yu mujj xanaa nii ma la wax nag dong lay doon sax ci taalibe ak jub jéem a roy gaa yu baax ya te bàyyi nii xew jël nii gën xam nga ni gaa yi wax lépp ku topp wax ji da ngay mujj dootoo def dara Sénégal bu ko wax doon defar ba tey jàng na ndax fi ne ñoo ci teg ci rajo mbaab télé lañ fay yend wax buñ fa jógee woon buñ koy defee réew mi baax waaye ku ci jógee dellu ci si jikk dañuy wax ba siiw ba noppi buñ ne siiw a génn ci li ñu waxan kon nag du bokk ak def la nga wax te nag as góor la mu wax da koy jëfe xam nga wax loo narut ak jëf loo dul wax ak wax loo dul def yooyu yaar lu ci ne day yàq te fi ne looloo di